ñi nga xam ne dañuy laaj wàllu jinne waa jinne yi moom am na ci ñoo xam ne ñu ngi toog ak man nii sax am na ñoo xam ne ñu ngi toog ak man nii sax am na ñoo xam ne jinne yoo xam ne samay taalibe lañ à part ñu ngi nii toog ak man ñoo rek loolu dong la jinne moom du dara ku góorgóorlu seet la rek yàlla may la ko boo seetlee sax jinne daf lay bëgg daan ko doon wax keroog jële su benn live maam boo seetlee set wécc jinne daf lay bëgg daf lay sopp daf naan la yaay sama sëriñ daf lay feeñu carrément ñaata ngay seetee waaw ñi bëgg wàllu listixaarlu ñooñu dañ may woowee ba émission bi jeexee wala ñu bàyyi vocal ci numéro bi 78 433 77 64 oyofal nañ suñu lépp ñun lay directe rek moo ñu tax a jóg oyofal nañ suñu lépp bu ko defee nag bu émission bi jeexee ñu bàyyi ca vocal buñ ca bàyyee vocal rek bu fekkee ne téye kurus yi xaw naa bëri tamit suba gi ma liir seeni vocal tontu leen ñoom ñëpp ku ci bëgg a seetlu tamit ñu xoolal la foo mën di nekkee waaye li wérte woo daal mooy loolu ma peetaaw loolu ma ndox loolu ma suuf pour mu leer de man turu yàlla laa yor ci laay def ci laay dindi ci laay samp ci laay seente ci laay toroxale jinne yu bon yu baaxul yi ci laay leen di toroxale. ñu ne ba xam seet en live amul. waaw damaa nekk ci live bi nii live bi man jubluwuma ci pour di seetal nit ay kii man dama ciy jublu pour labiranteeg doomu aadama yi xam nga ne sax doomu aadama yi moom kenn mën leen a yee waaye dama ciy génn rek pour dimbalanteeg doomu aadama yi ndax man sama xol dara nekku ci. waaw ku yaakaar ne damaa génn pour nax nit ñi te man ngaa def ndànk waaw man amuma jotul naxe damaa amul jot gi xam nga ki nga xam ne day occupé ak ay nit di ko joxe xaalis waaw dama amee jotul génn di nax nit ñi dama ci génn jotul di nax nit ñi waaw kii ne seet fu nit ki mën a nekkee mën nañ koo xoolal mais day bàyyi vocal ci numéro bi 78 433 77 64 fu nit ki mën a nekkee jërul ngay ñëw jinne yi nga xamante ni dañ ñoo toog ko tamit ñu bàyyi xel ne dañoo góorgóorlu farlu moo war a ñu feeñu ñu de moo war a ñu feeñu ñu yor nañ ay tëri jinne nag yoo xam ne man xëccu ma leen sax di leen woo man xëccu ma jinne sax pour woo ko de ak di neexal ko de ak di ko defale sarax de man defuma lool de may leeral rek la ñoo dañ dem ci sëriñ ni neexalaate ñu jox leen turi jinne ñuy xëcc turi jinne wa man doxuma ci loolu de ñëpp maase wuñ nekk ay nit yu bon loolu daal nañ ko bàyyi xel bu baax waaw maa ngi gis semi bu baax nag pro ma ne maa ngi gërëm waa live bi maa ngi leen di gërëm bu baax maa ngi gis semi bu baax a baax wax dëgg gis naa ne wax dëgg sopp nañ ma lool waaye ñun moom nii rek lañ mel nii dong lañ mel amuñu benn problème waaye dëgg moom fu mu ñu fekk rek dañ koy wax waaw loolu rek la man bëgguma daal nit ñi maase ne ñëpp dañoo bon loolu nanguwuma ko def xanaa kon yow da nga naan kon ñëpp àjjana sawara lañ jëm yow fi mu ne nii ku mën a wàtt mi ne ñëpp àjjana lañ jëm ku mën a wàtt mi ne ñëpp sawara lañ jëm da ngaa war a wax am na ñoo xam ne sawara lañ jëm am na ñoo xam ne àjjana lañ jëm loolu nga war a wax waaye léegi ku mën a wàtt ne ñëpp dañoo xees loolu doo ñeme yàlla ku mën a wàtt ne ñëpp dañoo ñuul loolu doo ñeme yàlla da ngaa war a wax am na ñu ñuul am na ñu xees samay wax moom lii rek la du leneen man moom samay wax kum neex nga naa fekk waaye man ci digg bi laay yaar ndax man wax naa leen ko nee naa leen duma tàppet duma baragat ñaar ab lii sax yi nag bi ku leen jànn min daat li mi neen yaasal min na waaye daal mi nam laa boole ci ngeen gisee ni sëñ daam di am xorom ak yooyu mbég ma nga jël sëñ Bachir loolu sëñ daam taalibe sëñ Bachir la faaw ree mbég maanaam mbég bu ngeen gisee ñu ci bëri naan sëriñ daam moo ñuy bég loolu waaw dañuy bég li nekk ci ñun leer bi nekk ci ñun kooku boo jàkkaarloo ñun faaw nga bég même bu tàlloo sa loxo da ngay tàlloo sa loxo loolu rek la waaw ñu ngi gërëm tamit bu baax a baax sama taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ba Amérique ñoom tamit ñu ngi may toog nii sax ci live bi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax bu ma limee tur bu ma live bi day gën a kii maanaam bu ma limee tur yi du mën a kii dañuy bëri looloo tax macha allah yàlla defal leen jàmm ubbi leen bu baax a baax waa kii mu ne yaa ma ñaanal ba ma amee kayit waa ñi ngi ñaanal ñëpp rek di ñaanal ñëpp rek booleem koo xam ne tamit bëgg nga ay kayit am nga jafe-jafe ci wàllu kayit nga woo ma ñu seet ko rek mun ko seetee rek xam ba xam lu waral mu noonu kayit loolu rek la am na ñoo xam ne dañuy yàgg a ñaan nag dañoo tesee ko tëj sëriñ rek gis nga yëf yi moom boo ñaan loo ba tesee sëriñ rek sa aajo faj loolu dong la waaw te nar a faj sa aajo soo du la laaj yéen somi ki nar a faj sa aajo du la laaj yéen somi parce que ki nar a faj sa aajo moom xam na ne yàlla may na ki yàlla may kay xam na ne yow doo ko rëcc waaw maa ngi gërëm ñëpp rek ak taalibe yëpp maa ngi leen di gërëm même waa France tamit noonu waa France tamit
waaw waa France tamit ndeysaan dañuy dajale sax ay teraanga yu yaatu ci koor gi maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm am na ñoo xam ne dañ dajale ay teraanga ne ma sëñ daam pour ñu ñaanal sax ay yëkkatee teraanga jox ma nee na ma teraanga yi ñu lay jox mooy sunu ñaan mu ne leen ay jëmm jërëjëf am na ci ñoo xam ne ndeysaan ñoom dañuy gis sëriñ daam rek bëgg ko wóolu ko wala ndeysaan. voilà waa pour ñu ci bàyyi xel bu leen wootee ci biir émission bi nii da ngeen di yàq émission bi waaw da ngeen di yàq émission bi maanaam da ngeen di bàyyi wakaar rek numéro bi 78 433 77 64 waaw ndax damay bëgg di laabirante ak nit ñi léeg-léeg jàpp naa lool nag danaa xat lool nekk ci liggéey waaye léeg-léeg damay bëgg di rocc ko tuuti rek benn une heure de temps génn ko ci askan wi ñu xam kuy Serigne Dame mën a partager tamit samay mbir pour xam ne Serigne Dame dafa jóg pour laabirante doomu aadama waaw pour ñu bàyyi ci xel baax a baax a baax waaw man lenn rek moo ma tax a jóg muy ñu defar réew mi ak ñu dimbalante loolu rek la ndax dimbalante mënut a ñàkk dimbalante mënut a ñàkk dimbalante mënut a ñàkk faaw ñuy dimbalante di yërëmante ak di soppante di bëggante mënut a ñàkk loolu mooy doxal réew loolu rek kay doxal réew mi naar bëgg naar olof bëgg olof pël bëgg pël waaw olof yi nag li ma ci bëgg mooy ñu bëggante olof yi nañ bëggante ñoom tamit ba dëgg moom naar yi moom bëggante nañ waaw naar boo tooñ moroomam fay ko olof yi tamit nañ am seen fulla nañ am seen fulla waaw sëriñ si tamit ku sëriñ bu ñu yër ba xam ne kii day teew day dóor waaye ñu bako nañ yàqab deram nañ yàqub deram bako xam ne kii day nax nit ñi day triané ñi man Serigne Dame Seck saa yu ngeen demee ba gis ay preuve ay nit génne ne sëñ Dame maa ko dugalal lii ci numéro bi numéro Serigne Dame 78 433 77 64 ay millions la ma lekkal triané ma moom Serigne Dame preuve yaa ngi nii waaye jële nañ wax sëñ Dame ku bon nga nañ wax sëñ Dame ku bon nga nan ko wax doo ëpp jullit wax ko wax ju bon loolu nangu naa ku nekkul ci yoon nañ la xamal ne nekkoo ci yoon nangu naa waaye nag bu leen yaakaar ne daal ku génn ci média bi moom daa amul lu mu def wala maanaam daa wala day nax nit déedéet day am ñoo xam ne dañuy génn pour laabirante suñu saar yi dañuy génn rek pour laabirante ñun nit mënuñoo jox lu ñuy yëm ndax li nekk ci ñun looloo ñu gën a yëm dégg lu leen wax bi nit mënumaa jox ay lu ma yëm li nekk ci man loolu damaa yëm ma waaye léegi lu ma nit di joxe lu ma yëm nag man li nekk ci man damaa yëm léegi nit ki lu ma joxe lu ma yëm ak lu ma jaaxal man loo ma mën a jox du ma jaaxal loo ma mën a jox du ma yéem am na si ñoo xamante ne dara nekku ci ñoom dara bay bëtti nekku ci ñoom dara feeñëwu leen dara sirru nekku ci ñoom yoruñu benn turu yàlla loolu bu ñu gisee xale dana tiit bu ñu gisee million dana tiit bu ñu gisee ñaari million tiit bu ñu gisee oto sax tiit waaye ñun daa am lu nekk ci ñun am lu nekk ci ñun am na ñu tax a jóg ba pare ñooy gis li suñ kanam bu wér a wér waaw kii mu ne wàllu seet fu nit ki mën a nekk tamit dañ koy listixaara dañ koy xoolal fu nit ki mën a nekk rek mën nañ ko listixaara ñuy woote nañ bàyyi ba émission bi jeex wala ñu bàyyil vocal nañ bàyyi vocal rek saa yu ma féexee dinaa ko lii numéro bi 78 433 77 64 nañ bàyyi foofu vocal wala ñu bàyyi ko ci 76 859 97 26 nañu bàyyi foofu vocal kii wax wàllu seet ci lañu bëgg a leeral seet ñun seetewul ay peetaan benn seetewul ay ndox ñaar seetewul ay suuf ma ne Serigne Dame Seck bu Serigne Touba seetewul peetaaw pour mu leer peetaaw dafa araam dégg ngeen wax bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi dox ci peetaaw nga téye ci bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi gëm Serigne boo xam ne peetaaw la waaye nga la téye ci bu baax a baax lu mu la may da la koy xañ amutul mujj de xam nga la moom mujj alxuraan ak turu yàlla yii moo amul mujj ku ci saxooral da nga am tawfeex ku ci taxaw Serigne boo xam ne tamit turu yàlla ci lay dox di nga am tawfeex man Serigne Dame Seck bu Serigne Touba ci turu yàlla laay dox ci laay listaxaar waaw am na turu yàlla boo xam ne moom lay xëcc bu ma ko xëccee mën a xam mbiri nit ki mën a xam ban yoon tamit la nit kiy def pour mbiram mën a ubbi nit ki nag faaw mooy ñaanlu tamit ak di xool moom listaxaaru loolu dara nekku ci listaxaaru moom xool say mbir loolu benn bàkkaar nekku ci ku la wax na la am na bàkkaar du ko ñemee yàlla la moom ma ngay seet non malaaka moo gis am na mel ne waaw nañu bàyyi wakaar rek nañu bàyyi wakaar waaw ci biir émission bi ki biir émission bi kenn mënu ma cee jot dañu bàyyi wakaar 78 433 77 64